suuratul qadr dogal bi. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jëklewaakoon bi. إنا أنزلناه في ليلة القدر wér na ne nun noo ko wàcce alxuraan ci guddik dogal bi. وما أدراك ما ليلة القدر te lan moo lay xamal luy guddik dogal bi. ليلة القدر خير من 1000 شهر guddik dogal bi moo gën junni weer. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر malaaka yi ak ruugi jibril dañu ciy wàcc ci seen ndigalu boroom ci mépp mbir. سلام هي حتى مطلع الفجر jàmm la ba fajar ji di fenk.